xolo mu tedd mi ànd ak yow yépp ñëw fii tey ci Mérina ngir bokk ak ñun bés yu tedd yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci biir Mérina mooy bis yi judd yonent yàlla Mouhamad yërmande boobu nga xam ne yàlla moo ko wàcceel doomu aadama ba doomu aadama mën cee jàngee dara jaam mën cee jàngee nim toll mën cee jàngee civilisation mën cee jàngee xam-xam mën cee jàngee nekk nit mën cee jàngee nekk nit nit ku am njëriñ jëmale ci boppam loolu yëpp ñu ngi ko amee ci bés yi nga xam ne ci la yonent yàlla Mouhamad judd bokk na ci barke yooyu nga xam ne dina koy feeñal waxtu wu nekk dëgg-dëgg jotaay bi ci barke yonent rek la soxla waaye nit ñu yem ni daraja yu yem ni ñëw toog ak ay voilà donc na waxal ñu waxal ñu lu baax ak seen yéene yi ngeen di liggéey pour réew mi te bu ci nekk rek fekk na nit ñëpp yaakaar nañ ko ngeen ñëw toog expliquer ñu ko ñu xam ko lii la ñuy liggéey lii lañ liggéey lii lañ bëgg a liggéey lii lañ bëgg pour yéen dëgg-dëgg loolu barke yonent moo ñu ko may ñu mën a toog dégg loolu ci yéen ba fenu gàmm bu tedd gi moo ñu may ñu mën a toog dégg loolu ci yéen ndax su fekkee du loolu dëgg-dëgg gis kenn ci yéen yombut waaye nag loo xam ne barke la ànd ak jógee ci yonent yàlla Mouhamad ana foog dafay yomb a yomb a yomb ba nga foog ne lu normal la waaye fekk lu exception la ci barke yonent yàlla Mouhamad ci lañ ko mayee donc bon ñu ngi gërëm sa tànk yi ngeen fi ñëwee yéen ñëpp gërëm président Macky Sall ci taxawaayam boo xam ne ci ku nekk mën na ko gis ci lu nekk bu ñu demee ci tànk yi tey da nga fekk ne Macky Sall def na fa lu bëree bëri tànk bu rafet bi ñu àgg Macky Sall def na ci loxoom bu baax a baax ak leneen ak yeneen ak yeneen bon yi ngeen wax ne mu ngi koy def pour diine ku ko vérifié rek gis ko parce que dafa feeñ dafa feeñ bon mënuñoo ñàkk a gërëm taxawaay yu jekk yooyu nga xam ne yaa ngi koy def pour dimbalanteeg sa population ci liñ bëgg parce que booy dimbale sa population dimbalantoo ci moom lim bëgg dëgg-dëgg dimbale woo ko mais nit boo koy dimbale ci liñ bëgg boobaa yaa ngi koy dimbale pour mu àgg fa mu war a àgg population Sénégal yàlla may na ko kéebal na ko muy peuple boo xam ne dafa bëgg yonent yàlla Mouhamad loolu Sénégal yëpp la moo tax bu gàmmu jotee Sénégal yëpp gàmmu rek la ñuy waxee gàmmu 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 ba gàmmu ngi passé ñu door a dugg ci beneen programme bon nag loolu mooy wone ne Sénégal yëg na li ko yàlla may nangu na ko yàlla moo ko wax ne moo wax nit ñëpp ne leen maa leen wàcceel kii muy yërmande pour yéen nangu nañ ko te itam waxtu wu nekk occasion bu ñu am pour wone ne nangu nañ ko danañ ko nangu nangu nañ yàlla mooy suñ borom nangu nañ yonent mooy suñ yonent nangu nañ alxuraan mooy suñ téere ba nga xam ne jaaxle bu Sénégal am rek ñëpp oote nañ jàngee alxuraan loolu yëpp ci ngëm yàlla la ci baax la ci kawee la ci may bu yàlla may Sénégal la moo tax yu bëri ci Sénégal yu bëri yu war a xew Sénégal yàlla ko ci musal ndax lan ndax dëgg-dëgg alxuraan dafa tasaaro Sénégal ba léegi boo demee ci àll bi yaa ngi fekk ñoo xam ne léegi dañu taal matt pour jàng seen alxuraan donc bon réew moo xam ne fon fenkoo ne noonu alxuraan ala foog yàlla dina bàyyi xelam ci koo xam ne yàlla dina bàyyi xelam quand même sa mais yàlla dina bàyyi ci moom itteem ba nga xam ne ñii fonkee sama wax ni ba mu jaral leen lu nekk ñooñu te man yàlla am naa lu ma leen dig te dinaa leen ko defal moo yàlla dinañu sàmm yàlla na sàmm ak yàlla ci ñun gën a bëri gën a yaatu gën a law yàlla nañu yàlla sàmmal suñ population yi waaye yàlla nañu yàlla sàmmal suñ dirigeant yi itam parce que dirigeant yu jub mooy may population bu dal yëpp dirigeant bu mandu mooy may Sénégal gu dal te dirigeant yu mandu mooy ñu xam population yi lan lañ fuñ jëm ak luñ bëgg nga dimbalante ak cee loolu te di nga gis ne population Sénégal dëgg la bëgg ne développement ñi ngi ci ñi ngi liggéey suñ kemb kàttan waaye diine lu fort ci moom la diine lu fort ci moom la boo waxee diine rek déglu nañ la boo waxee ci diine safaan pare nañ ci yow dootuñ la déglu ci dootuñ la bugati bon nag su fekkee yàlla may na dirigeant yi xam loolu ci Sénégal ñu ànd ci ak ñoom di leen ci màggal ci jotaay bi comme jotaayu tey bi ñu ngi gàmm premier ministre la ngi nii ñëw na fekkee si suñ jotaay yooyu bon dina xam ne ñi xam nañ lan la Sénégal bëgg ak lañ lañ war a dimbalante ak Sénégalais yi
باي باي مونغي واخ سا دوم باي نينا بور كين دوكو واخ سما دوم بور دا نكو واخ سما موك ها داخ بور مو تيم ييب ها اون بور كين دوكو واخ سما دوم دونك بون نيم لاي تاتاغال ياو سي موك في تي ميرينا نيم لاي تاتاغال تي خول يو بيكو نيم لاي تاتاغال تي اي نيان نيم لاي تاتاغال ci and ak yow ci sey bëgg bëgg yalla lako yalla deggalal amin yalla lako yalla deggalal amin ndax nit buy gënt avenir bu mu bëgg defal warna sa mari ki muy and ak mu defal ko ndax boko deggut do ko mëna defal ay génération yu ndaw la ñu am ci yu magisi ñu ñu fuñu jëm ñu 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 leen wara jangal ban message lañu wara yoon message yu xasté saga wante bu ñi wante du message mais message bo xam da ko jox confiance ci bopam ne meun na amal meun na créer meun na bind su fekke del na ci bopam xam ni ko yalla may mu utiliser ko pour kenen ala fokk dina meuna def nenen dina meuna yok lool moy indi président monsieur le premier ministre may gënt mané mérina xatna dañ ko wara yakal ha oui motax ma gënt ko parce que suñ doom yi di jëw ci mané tuñ fi am kër mané tuñ fi am kër ndax kër yi déjà jeexna donc bon il faut ñu am fu suñu doom yi amé kër motax monsieur le ministre ma gis né sénégal ñu ngi waxé dafa xif waye xifu doy dafa téyé liggéey motax ma né nañ def tool dañ tuddu tool baay ñu koy def ñu ci mbolam lo xamné bëgg nañ muy suuf mën na ko saxal rek bëgg nañ ko ji mu saxal ko mu am sénégal ba nga xamné dootuñ ko jigaani mais dañ ko am fi sax diko jaay té lool yépp nit moko defal fofa mais nit koku mi ngi fi nit ki meuna defal nit ki man nit ki nek pari di defal moy nit ki nek fi yalla may nako mbolem possibilité yo xamne bu ko defé ci bëgg dara ala foko yalla deggu ci dibalé han motax ñu bëgg jubbi ci suuf bay depp lu suuf meuna genn rek meunañ ko genn ñu ngi bëgg ci njang xalé yi gëna jang gëna yewu ba nga xamne ëlëk du dañ leen di naxé ay wax mais dañ leen di naxé ay jëf han borom xam xam moy ma def li mais borom xam xam ma wax li dafa yob ku nekk mën nga ko lañu waye ma def li ma tabax li ma amal li ma créer son population li pour ëlëk ñu am fuñ taxaw pour ëlëk ñu am fuñ nekké ay nit deug deug lool motax ñuy wax xam xam waye xam xam mokal na mën na tari rek loolu du d'accord xam xam la waye lu tax motax ñuy sakku xam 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 pour liggéey pour amal pour créer lool moy xam xam dañu ngi yaakaar gis ni ko ci lu bare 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 ci période Macky Sall ñu ngi yaakaar période bi ñew itam gëna mel nonu wala mu raw ko bima nekké xalé ben way nénama dama lay ñaanal nga melni sa bay mané ko bu may ñaanal ñaanal na ba upp ko hein koku dem ne tay ko bay ne ko sa doom yi dem ko ma wat mu ko ah waxe deug nak yalla amna lu mu upp ganna yalla amna lu mu upp lu nekk mën na ñew ci waxtom ak ci nit ko jidi ñu may ñaanal yalla da nek nonu ngi yalla ngay ko ñu ñi ngi contane ci seen ñew fi ci merina wa merina yeb genn nañ ngi contane ci seen ñew fi xam nañ la ñi ngi doora gis sante waye xam na la bu baaxa baax ndax dama lay top bu baaxa baax bobu sax agge ko ci daraaje yi waye xamoon na la kër la min xam na la ci sey ay yoyep xam na ko ci yow wax nañ ma sax ne nga ñew set ci ma waye bayo mo ci pa da xam na ne amo jotu joge dakar be fi pour set ci ben waye contane ci quand même ye ñu ngi ñaan yalla suñu gestute bi ñu dajé ci kéru yonent yalla muhammad yi lepp lu fi indi nit yaakar yalla may ko yalla nako yalla may amin yalla nako yalla may te yalla bu ko maye yalla nako dimbalé ci amé ko ndax am yomb na waye noy amé no ki ni nga am lolu moy jafé ata mu ngi ñaanal yalla lepp lu la yalla may na la yalla may katan boko ci na la yalla may nam nam boko ci na la yalla may bëggel boko ci hein te bëgg bëgg katan ngeek yépp moy population sénégal bi naka la ko toxalé ci jafé jafé indi ko ci yomb yomb hein dinaay wax ak sama gaay mané kuy tok di xaar gouvernement dimbalé la da ngay nax sa bokk da ngay dem tambali liggéey ba gouvernement gis ko bu gisé par force dañ ci dugal loxom waye bo liggéey rek tok di xaar gouvernement bi deug deug bokko go ci
nit yi nga xamne dañu bëgg tabax ha ñu ngi lay ñaanal ñu ngi gërëm président Macky ci taxawayam ak sa taxaway parce que yene taxaway moy maye yenn yi bo amul yenn taxaway du am dara ha fa taxaway yi maye nak li ci ëpp moy yar am yar am yar ci kanam sa borom bi la bind waye am xorom yar ci sa kilifa gi nga xamne mom la yalla boole nga am yar ci kanamam ak yar ci nit ñepp yalla da fay sidd mais bo amul yar yalla du sidd parce que yalla bëggut kuy fonto jamm ha yalla yalla taxaw leen amin yalla yalla yokku leen yokku seen degeeray amin yombalal yépp itam ba Sénégal gu nekk yëk jamm ci biir Sénégalam bëgg Sénégalam loolu yëpp ay góor rek ñoo koy liggéey te ay góor ngeen te am ngeen xam-xam am ngeen volonté ha mais dugg leen ci seen peuple liggéeyal ko dëgg-dëgg di ngeen gis ne peuple bu jar a liggéeyal la ndax peuple bu yeewu la peuple bu am xam-xam la peuple bu am volonté la boo gisee ñu dugg ci géeg-géeg yooyu yëpp am volonté rek la bëgguma dellu gannaaw waaye bu ñu amee lu leen taaj dinañ taaj dinañ taaju yenn yàlla di mbale nga taaj leen nga taaj leen am na bu yàgg mus naa wax ne Sénégalais bu nekk gouvernement bi war na créé ne Sénégalais bu nekk na joxe 1000 francs pour sauver doomam ah Sénégalais bu nekk na joxe 1000 francs pour sauver doomam bu ko defee gouvernement bi daal di jël 1000 francs yooyu dajale ko mun nga cee defar ay liggéey liggéey yoo xam ne xale yi dañ ci liggéey dañuy toog ah wante voilà ay gént rek ah yëpp ci seen loxo la nekk yal na leen ko yàlla ah yal na leen ko yàlla àggale jërë ngeen jëf jasakumullahu xayran yal na yàlla yokk sa